jant bay lang xonk jooy yaayam yee ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yeewu di ko xool bañu ni waxtu dog jot na yaayam jox ko ween wa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani doora nam ña fa nekk di nitu yàlla daan ni xale bi dafa judduwaale koor ku sopp Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nii waaye foo dem am na ku iñaan alxasuudu laa yasuudu am ñu naan liir buy door a gane duniya sama gars yi ñëw nañ si barke Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Cheikh Abdou Diop bàyyiwul dara si maam Jéeni gars yi bu ko Cheikh Abdou Khadir jaral ñëwal wala mu téye rajo ñëw leen ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wala mu téye rajo ki ñu yaakaare ngi nii muy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani day dalee dal ne ma man. jërëjëf sama sag sama xarit yal na yàlla sàmm ndeysaan Cheikh Abdou Khadir Jeylaani noonu la ku ñu laal sa góom nga yëngatu Sayfulaay am na ñu naan liir buy gane duniya yal na nu yàlla boole sopp ana nan lay woore waaye xanaa xamoo ni nitu yàlla nga bëgg ko mën na laa yóbbu àjjana nga bañ ko mën naa tax nga dem safara fu ñuy tuddee nitu yàlla boo dee ku nar a texee di bu nu koy wax sab xol day bax waaye boo dee ku nar a texe fu ne tuddee góoru yàlla da ngay mel ni yaa ngi janoog moom bu ñëpp tolloo woon am ñu gedd seen cër nitu yàlla yàlla koy feeñalal boppam ci bu ko neexee sunu borom def asamaan si niis kenn mënatu la gis jant bi mu def ko ñetti fan ñaareelu fan ba Cheikh Abdou Khadir Jeylaani def na mu defoon ñetteelu fan ba Cheikh Abdou Khadir Jeylaani def na mu defoon dañoo mujj xam nga juddoowul Baxdaad ma nga juddoo dëkk bu ñu naan Iran fa mu juddoo ma nga tudd Niif maawu dëj la taa dox seen diggante fii mooy Jeylaani fii mooy Kaylaani dañoo mudd naan tund wi bu fi kenn laajtee ci heure dog xool leen ci doomu ummu xayri salma Cheikh Abdou Khadir Jeylaani saa yu laalee weenu yaayam dog jot na ku sopp Cheikh Abdou Khadir Jeylaani leen nii mu taxaw doon xaleel bëgg yaayam lool fonk yaayam lool
sopp yaayam lool da daan yor nag ya baayam ba bàyyi woon di leen sàmmi ngir yërëm yaayam moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani benn bis mu dem di sàmmi nag ya benn nag baa ko geesu ni ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani maa li haaza xuliqta maa li haaza umirta sakkewul la lii yow Cheikh Jey ñëwa ci àddina ngir lii jey nag wi jax na ma ci la ñëw li yaayam maa ngay jàngi ba baayam di génn àddina moomam magam ju góor la bay woon ña nga doon ne ca seen baay juróom ñetti fukki góor oor Cheikh Abdou Khadir Jeylaani am ñeen fukk magam ja am ñeen fukk waaye moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yaayam ma ko dencaloon wàllam ba mu xamee ni day dem te du nu gisewaat mi ngi naan ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani jëlal lii ma la jox mooy sa ndono waaye Cheikh Jeyli yaa ngi dem benn baat rekk laa lay dénk bul wax mukk lu dul dëgg moo tax yonent dafa mës a toog ñu ni ko ndax jullit dina sàcc mu ni jullit bu sàggan kay dina sàcc ñu ni ko ndax jullit dina njaaloo mu ni jullit bu sàggan kay dana njaaloo waaye ba mu àggee ci ndax jullit dana fen mu ni ko déedéet jullit du fen ku bàyyi fen bàyyi lu bon lépp nit ki day dëggu yàlla nañ ko yàlla may waaja da doon naan sàngara ñëw ci muhammadu rasulullahi ni ko dama bëgg a tàggoog naan sàngara yonent bi wax ko bàyyil sàngara de dañu ko bàyyil fen mu ni ko waatal naa la ni bàyyi naa fen waaja bu demee ba nara naan sàngara rek daal ni waaw man su ma naanee sàngara bu ma yonent bi laajee lu ma koy wax noonu la def ba bàyyi naan sàngara te loolu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moom la ko yaayam dénk Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dem ba dajeek ay addu kalpe ña ngay dogale nit ñi di leen rey keroog ba muy dem fii ci mbubbam la ko yaayam ñawal ñeent fukki góor or ngir mu yóbbaale ko jëylee ngay gis ña ngay dogaale nit ña di leen rey di nangu seeni alal gaye rombu kay dem am ku nekk ca biir addu kalpe ya daal di romb Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ni ko looyor mu ni ko maa ngeeg ñeent fukki góoro or waja den yi da koy kokkali mu romb ko dem rombaat ko laajaat ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ni ko maa ngeeg ñeent fukki góoro or mu dem ba ca kanam del si laaj ko ni ko nga ni looyor mu ni ko maa ngeeg ñeent fukki góoro or mu jàpp ci loxoom dem ca këleen jiite seen chef ni ko déglul xale bi li muy wax mu ni ko nga ni loo yor mu ni ko maa ngeeg ñeent fukki góoroor mu ni ko xanaa gisoo ni nuy def nit ñi booba ba léegi ñi ngi leen di dogaale di leen rey xanaa xamoo ni booba ba léegi ñi ngi dogaale nit ñi di leen rey Cheikh Abdou Khadir Jeylaani janoog ñoom ni leen man xooluma nit ñi ngeen di rey dama tàggu sama yaay mu dénk ma benn baat nee na ma Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bul wax mukk lu dul dëgg ngeen rey ma moo ma gënal ma war sama yaay
daldi yëkkati loxoom ni leen fii la ma ñawal ñeen fukki góoro oor yi ñu xotti mbub ma woor ba wadd kajiit ya addu kalpe ya xool ko liimaan dugg mu ni ko ñun ba ñu juddoo ba ba nu xàmmee ñi ngi kar nit ñi di leen rey di dund ci lu dul dëkk yow bañ a wor sa yaay moo tax nga wax ñun li nga yor te xam ni sa bakkan xaj na ci doonu gën a gore bis ni ki tey man ak ñi ma àndal fanweer ak juróom-ñeent lañu ñuy ñeen fukk ñun ñëpp doon nañu say taalibe yow Cheikh Abdou Khadre Djeylani ndongo lu jóg di jàngi ca yoon ba mu am ñeen fukki taalibe boobu ndongo bés bu matee laa mu naa ni deesu ko bel déggal Sëriñ Muhammad Puuna nee na bam jógee ni tey takk der sakku yàlla buur ba ko fal ndey ju baax ja beeg di ko wax doomu man demal te jubal daldi jël ñeneen fukk ci góor a jox ko jooy ni demal àndal ak rabbi sa boroom bul di fen toujours jubalal jëli naan ko diir sama yaay asbiri li laay muñal su ma demee ba ñëw di nga xam kon ni dégg naa sa ndigal jëy li daagu ànd ak i leer gaaya dog diggam bëgg a jël yóbbalam ba yàlla ni déet xutbulaay bañ na fenul gaaya bokk jooy sukku tuub boole jox ko seeni alal boobu ndongo bés bu matee laa mu naa ni dee su ko bel Cheikh Abdul Xaadir Manila cheikh yi mel ni moom bariwul mooy sharifu umman wa ëbban ñun suñu sëriñ tilimul ab sharif la sax ñetti yoon lay ñetteel ba moo di ragal yàlla waaxidun ka ko may ti tëraga maqaama yu dul dañ du wàññiku abadan Cheikh Abdul Xaadar ku mu fal ak wilaaya daa ko falu soo gëmul ñu dal di la fel ak texe di jublu ci yow loo falang falang dana dal soo gëmul nga laaj Senaaj bam bañee di wax ni gëmul maalikul muluk dafa ko sàmmloo ji mbaami tugal Senaaj Cheikh Abdou Khadre Djeylani dafa wax ni qadami aada ala raqabati kulli wali taala jël naa sama ndëggal tànk teg ko ci loosu képp kuy wali bu yàlla sàkk Senaaj dat ni moom nanguwul Cheikh Abdou Khadre Djeylani ni ko ku nanguwul ma teg la sama ndëggal tànk di nga jël mbaam xuux teg ko ci sa loos Senaaj ni damay gàddaay génn Bagdad dem ca dëkk mboo koy misaal mu dem fu mel ni Chine bëgg fa soxna te ñooña seeni aada mooy balaa ñu laa may soxna da ngay sàmmi mbaam xuux mu dem ba ca àll ba am mbaam xuux mu ca am doom mu ñeewante doom ja jël doom ja tingoom ko ci loosam rek wax ja dugg ko mu toog ci suuf dal ni sa ndaxte ya Cheikh Abdou Khadre Djeylani moo tax Sëriñ Muhammad Buna wax ko ci wolof dal ni soo gëmul nga laaj Senaaj ba mu bañee di wax ni gëmul maalikul muluk dafa ko sàmmloo ji mbaami tugal mooy mbaam xuux kon bëgg ku baax dafa am solo da nga ciy defaroo waaye bañ ku baax da nga ciy yàqoo yal nañ ci yàlla muccal ta Muhammadi ana soppee Cheikh Abdou Khadre Djeylani